sëñ bi dafa nekkoon fii fi Touba gii nangami at fekk na booba nekk na fi waaye teewul boobu dafa bëgg a dem. sëñ bi dafa nekkoon fii fi Touba gii nangami at fekk na booba nekk na fi waaye teewul boobu dafa bëgg a dem rek wéeti bu jàmm boromam Jolof nag mu dem fa foofu bakki bari googu yi am na fa yenti weer la fa am képp ne laate digg ba tubaab bi ñu jaxase ko ba ñu gis si ko fa fekk na moom booba loolu na siiw dem daal moom la na siiw ni dem nga amul man seen sabab lu may waxi day jaxase kat rek diggante moom tubaab bi ñoo ko jaxase woon ko ne ko kee doo leen jëmaane foofee ci kaw la jëm si bëgg a xeex ak yow rek moo tax ñi ko jëkkoon defoon fekk na moom dem rek la bëgg sama kanam loolu lépp na maa ngi teew daal mu ca toog na fa ba am bis ku ñuy wax ma du ñëw fa fekk dégg-dégg boobu yi moo tax mu dikk dégg-déggu doole ji yóbbu foofee ak mbooloo moom fa yóbbu maanaam li nga xam ne moom la Serigne Moussa Ka way ci Jasaawu Sakkoor ñu ne dañu fay denc bal ak i fital. waaw loolu foofu nag rek. waaw waaye nag ma Abdou nag fekk boobu moo njëlbéenu séeréer yi ci booba ci mu tàmbali ko ci moom. waaw. mu ne bon daal naa ko seeti kon nag seet ko ci ñëw wax ma lu fa ne dem dikk yàlla ci bis bu mu ñëwee. fekk na bu sambala bi boobu mooy bul ba Jolof bi mu financé bi ma Abdou financé waaw ci suba waaw sambala bi bàyyi ko ca Jolof ànd ak Jolof gépp ab xale la ñu waaw xam nga buur bu jógee waaw loolu la bari bari ànd ak gàngooram waaw ak kii fas ñaari góor ak lu ne waaw lépp maa ngi jàll moom man ba mu dikkee Thierno sëñ Ibrahima Fatick nga xam ne moo amee moo tax ci daal muti moo nekkoon daal muti. waaw fekk boobu moo fa ne mooy fi mu la gan ñi jaar. waaw mu dikk ne sëñ bi waaye Samba Laobé li moo fi ñëw. mu ne ko na tekki te ñëw nu waxtaan. laaj ko nag boo xam ne lu yoonam. mu ne ko dara dafa dikk rek fekk ma fi. ma dikk di ko nuyu si rek di ko sargal. maa ngi sama gana. yenn fa ñu ganale ko gan goo xam ne kenn su ko gis ci ngoon ci teg soni ko mu gont di dem waaw fekk man mii am na maam bi ñuy wax maam sëñ Maam Fall Ñang man nag maa ko Jolof yëpp xam ñu dem àndal daanaka mu ëppalee waaye am àndal sax ci bari waaw ci teg soni su da ñëw moom it fanaan si fa waaw sëñ bi nuyu moom dal ko moom dal bu mel ni bu mu dalaloon kale waaw maam bi moom gont moom moom ngi si ko demagut waaw ci suba sëñ bi yooyu sama maam jooju mu dem waaye ñu daal fii xëyee nag di dellu tàggu sëñ bi ko maa ngi dellu nag nekk fekk na booba yi mu gis fii moom la xalaat moom day wax yi bu demee nag fekk na Samba Laobé bi amoon na ab tampon bu nga def ci leetaram mu yàq woon mu yóbbu ko ndax di ko defarlu waaw maa bi dox na ba dikk foofee yi ko defaree seen tampon yu bari ne fa ma waaw bii ana ko moom bii waaye ana ko moom bii waa ngi ci bopp Samba Laobé ne ko bi Samba Laobé borom Jolof moo ko doon defarlu ne ko ma gis waaye ndax pare na mu ne ko waaw pare na lu koy kayitu ngi fii yu bari fab ko def ko nii teg ko ci kayit wo sànni si kayit rek mel ne mu ci soxla mu dem rek mu fexe ba ku yóbbuwaale mu ko yóbbu nag ba ci suba sax daal bind benn leetar daal di wax ne man Samba Laobé ci kayit wala ko bind man Samba Laobé maag sëñ Bamba yow borom Ndar defaroo ñu ngi ñëw ci yow sama mag waxoon na la lu mel nii waaye fekk ne moom boobu dafa bëgg a daw mu dara woon la dikkal ba nga ko waxee ne ko bis sangam dara ñëw def nangam ci jàkka yi yang ja fekk na mat na ab biir daw sori dal defaru daal di rëy nagam daal koy seet ay seet daal di warlu ay baraay yu jeexal lu ne ak sanqal sakk yenn seen yi daal di xëy dem rek bis ba nga xamee ne moo wax ne borom doon nekk bu ne ko boo dikkee naa la nangam wax ji ñanga-ñang
bis boobee fekk na def na ba njëkk. waaw kon loolu itam xëy nag ndar di dikk. waaw naka maa ngi si fekk mu yaan ci guddi ga dem. waaw fekk ko fa. fekk maam Abdou ñaan na moom. ah déedéet. waaw sambalaw bi kii ne ko alburi waaw dem na yëpp ànd ak Jolof yëpp daw. waaw mu ne ko man sama de man du ma kooku man lii ma la wax moom. man moom maay dikk maag sëñ Bamba dana ñëw ci yow. waaw kéem la woon man nag wóorul ne noo ngi ñëw. waaw maa du bind lii ak signé. waaw def ko ci ambulong. waaw xam nga tampon baa ngi ci. waaw tampon mu sambalaw bi. ci suuf bu ñu andee bu ñu andee courrier ba. waaw fekk ci lettre boobale. waaw borom daal gis ko. waaw xati ko daal li bi nañ ma wool waaye nañ ma wool kii rek nañu woo ma Abdou. waaw ma ne ko lii sa yaa ko war a jàng ko. waaw fekk moo ko bindoon. waaw mu jaar fu mu jaaroon rek. mu ne ko yow borom Ndar man sambalaw bi maag sëñ Bamba ak Jolof gépp. waaw defaral dikkal gi sa kaw. ma ne ko lii loo ci xam na. xam nga ci dara mi ngi nii rek leen li laa ci xam. jàppi ko rek jàppi ko rek. fekk leen bala ñoo ñëw. jàppi leen rek laa ci xam. waaw. kii nga xam ne moom laa fi dem mu fekk ma fa nag. waaw kooku de mu ñu njëkk rek mooy sëñ bi rek. waaw ne ko kooku ni ñu waxee kattan bari rek ni mu mel def ngeen loolu des na ko mën a. ma ne mën naa ko ma ne bu ma booleeg. espèce yi. waaw dinaa ko mën a. waaw wax na ko ay si boobu defoon. waaw te dafa ay espèces yu bari. waaw jiraaf njaam wala chef yi newoon foofu yëpp. waaw mu dikk ba ñu ànd ak ñoom dikk ba jeewal. mu bàyyee fa ñooñu ñëpp ànd ak benn sandarma. waaw sol yére wolof ànd ak moom. sama kanam. mu ngi fanaan si. waaw bésu alxames la. waaw ñu fanaan si guddi ga juma ga. ci suuf Cerno ne sëñ bi waa ji moo ñëwati moo ab du dégg si na. ne ko waa ku mu dikk. ne ko man de li ma yónni dañ ma lay wooloo de. ku mu gëmeewu ko. ne ko ayca daal di defaru ci bëccëg boobee. ci bëccëgu àjjuma bi. dafa dajale wax ne mi bëgg yu bari yëpp. maa ngi taxaw. nag ko def jant ba so ci àjjuma ja ci suba sa. ñu daal di wax fi sew nii wax sax la dajal teel. sëñ bi génn ci jàkka ja. takkal nañ ko fas mu war ba noppi. mu woo ma maag sëñ Moudou Moustapha ñun ñaar boo noo fa nekk ci di gone. fekk ko ci penc ma. am na foofu garab goo xam ne sax garab la gudd. dañ ko gor léegi. waaw wan nañ ñu ko. foofu lañ taxawoon boobu. fa lañ taxawoon fas fa. waaw ci doon di war dañuy woo di ñëw si wetam. waaw ñaan ci suñu ñaari bopp. waaw dénk la leen yàlla maa ngi dem.